Assalamu alaikum. N'hésite pas à liker cette vidéo et de vous abonner pour aider cette chaîne à partager la voie de la vérité. Merci. gis ngeen coupe du monde bi am ci États-Unis xam nga jamono yi problème israélo-américain ak Moyen-Orient dafa am lu ñu ci doon expliqué bu ñuy wax ni Donald Trump nitu fitna la du nitu jàmm nga gis suñu soi-disant intellectuels yi ñëw di jéem a corriger di naan bon ñun comprendre ñu géopolitique ni muy demee nangam sangam di wax léegi les affaires de guerre la woon ay intérêt yu menacé wu ay état de guerre d'accord léegi jàll nañ ci mbirum guerre léegi ñi nga xam ne ñoo doon wax Donald Trump lu muy wax ak li muy tere Iran pour mu am bombe nucléaire ak seen yiñ ci doon wax yépp pour sàmm jàmm Moyen-Orient bi la ak nangam sàngam kërëb kërëb soi-disant intellectuel yi lay wax de léegi ndax gis ngeen coupe du monde bi ni mu demee gis ngeen coupe du monde bi nu mu lëwee amul benn coupe du monde bu gën a ñàkk xorom gën a soof coupe du monde bi ñun de luñ jot a fekkee donte suñuy at taxu koo bëri waaye luñ jot a fekkee ci ay coupe du monde amul coupe du monde bu gën a naqari coupe du monde bi waxuma sax arbitre Somalie bu ñu dàkk ak yenn supporters yi nga xam ne tere nañ leen am accès ci stade yi ak yenn da ngay gis sax ci yenn équipe yi seen yenn dirigeants yi xam nga lu feeñ rek mooy arbitre bi ñu dàkk mais da ngay gis yenn équipe yi seen yenn ci seen fédération yeeg ci seen yenn dirigeants yeeg seen stade am na si ñoo xam ne sax amuñu accès ci seen équipe coupe du monde bu gën a soof bii nii léegi nag lii yëpp xam ngeen lan moo ko waral xam ngeen lu waral lii yëpp moo tax gis nga olof day faral di wax benn baat gis nga bari pexe juba ko gën lu ko waral mooy gis nga Donald Trump wóoluwul kenn te instant bii nii régime bi ñu ëpp menace ci monde bi ci lañ bokk seen biir réew ak ci bitim réew ñu ëpp ñu leen bañ te dara yóbbuwu leen ko lu dul lonko buñ lonko ak Israël Benjamin Netanyahu di leen manipuler di leen defloo yoo xam ne seeni population sax ànduñ ci léegi nag ñu bëri ay noon bëri ñu leen bañ ñaata yoon lañ tenté pour rey Donald Trump ñaata yoon loolu yaakaar naa yéen teg ngeen ci seen bët léegi lan moo waral loolu mooy dafa bëri ñu ko mere bëri ñu ko bañ léegi nag comme mu xam na loolu moo tax lu mu mën ci renforcer sécurité ak lu mu mën ci ñaaw njort déstabiliser nit ñi coupe du monde bi saful xorom lu ko gars yi di waxee neexul baaxul moo tax mu ngi noonu léegi nag booy wax nit ñi duñ xam dañuy jàpp ni yow en tant que musulman wala en tant que ànd ak Iran da nga ñëw rek contre Trump mais Trump lu Ousmane Sonko waxoon ni dafay déstabiliser monde bi wallahi dëgg la politique gu ma nag bu fi kenn ñëw naan lii ak lii ak lii ci commentaire yi déglu leen fi may waxee mooy dafa bokk ci ñi nga xam ne dañuy déstabiliser monde bi te coupe du monde bi daf ko wane moo tax toog leen foofu rek xaw ma intellectuel ngeen xaw ma ay tubaab yi ñuul ngeen mais yàlla baax na wassalaamu aleykum wa rahmatullah